Dakar moom lépp lu fi doomi aadama di jëfandikoo dafa cher lool ci fànn yépp nag rawatina luyaas bi population bi sax dañoo jaaxle lool ci seeraayu location bi bay laaj lan moo tax ana lu ko waral ñetti anam di firndeel yokkuteefu luyaas bi benn nit ñi dañoo bari lool ba dem sax gis logement jafe ñaar boroom kër yi nee nañu lu ñu fere ci seeni tabax dafa cher jëm ci ciment ak lu ci aju yépp ñett courtier yi ak agence immobilier yi tax nañu yokk caution bi ngir ñu am ci dara li lépp nag ci ndoddu askan wi nga xam ne ñu ci bari seen loxo jotul seen gannaaw ci loole ñu dolli si doxandeem yi di étranger yi loo leen taxé ñu fay ko jënd terrain Ndakaaru moom lu jafe la ndax cheraay ba gis appartement doon lu jafe moom itam te soo ko gisee faw nga joxe xaalis bu bari ngir mën cee jot ana yërmande ana xool sa digganteeg yàlla jël seen kër yi laxas ci jaan di def lu leen neex bañ a tënku ci loi bi te Sénégal am ay texte yu leer nañ jëm ci wàllu luyaas bi fu ñuy xaar président Macky Sall mooy ci lu gën a gaaw mu saafara lii ba ñëpp tënkuwaat ci yoon ku bañ di jëfee la la neex yoon daal di rëq sa ndigg